asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax di door suñu revue de presse di leen ñaan kuy gan ci page bi abonné vidéo buñ dugal di nga bokk ci ñu ko njëkk a jot revue de presse bi dañ koy door fii ci Sénégal Ismaïla Jakobs la journal bii di record fësal ca xëtam mu njëkk wa cible prioritaire de Nottingham Forest ñoo ngi ko doon seetu ca Allemagne googee waane nag Nottingham Forest bu ñoom Cheikhou Kouyaté ak Moussa Niakhaté bëgguñu kenn jamono ji ku dul Ismaïla Jakobs nekk ca Monaco Ismaïla Jakobs nag bañul Nottingham Forest moom day xaar rek bu Nottingham Forest juboo ak Monaco moom Ismaïla Jakobs pare na pour dem fële nga xam ne mooy de ca Angleterre ca Premier League ba daal di doxal joueur bi di Famara Diédhiou mi ngi ci journal bi moom nag xam ngeen ne ma nga ca Espagnol ca club bi di Granada ñoom ña nga woon ca deuxième division ba muy ca Segunda ba waaye yéeg nañ ren jii ñu ngi ci première division bi Famara Diédhiou nag dafa bëgg football jëmbatu la ba am temps de jeu bu ko defee mu man di titulaire indiscutable nekk titulaire boo xam ne kenn dootu ko lam-lamee foofee ca équipe bañ naan Grenada waaw te bu loolu weesoo it mu amaat place ba nga xamante ni amoon na ko ci équipe nationale bu Sénégal ndax xam ngeen ne ak ñaari ñetti neuf yi sax mën naa ne muy Habib Diallo Nicolas Jackson ak Boulaye Dia place am menacé nañ ko fii ci équipe nationale bu Sénégal kon nag ñoo ngi koy ñaanal mu am temps de jeu fële nga xam ne mooy ca Grenada doon Famara Diédhiou ma ñu xamoon loolu la journal bi xam. ñu jógee ci record yéenekaay daal di jàll ci Wii Sport moom nag Moussa Wagué la fësal ci xët wu njëkk wa enfin la renaissance jamono jii di judduwaat am na ci kan Moussa Wagué moom mi nga xamante ni mi ngi woon ci jafe-jafe ndax ay blessure nekk ci club boobee nga xam ne mooy Barcelone ñu abale ko mu amoon blessure bu metti boo xam ne tax na mu toog lu tolloog at daanaka footballul moom Moussa Wagué moomee jamono jii ma nga ci championnat bu Chypre waaye gone gi ma ngay doxal nag jamono ji nag dafa mel ne Moussa Wagué ma ñëpp xamoon Moussa Wagué ma tojoon coupe du monde 2018 ba Moussa Wagué moo mel la ñuy gisaat moo tax journal bi enfin la renaissance ndax judduwaat day am ñaanal leen ko nag Moussa Wagué mu judduwaat doonaan Moussa Wagué ma ñëpp xamoon am club bu gën a taxaw dem footballaat amat place ci équipe nationale bu Sénégal Habibou Diallo it mi ngi ci journal bi moom nag ka koy tàggat di Patrick Vieira parewut tey parewut suba ngir tàqalikoo ak numéro 9 bu Sénégal bi ndax xam na ne ku mën a dugal la waaye tamit làmb ji journal bi indi na ko record rek moom la Wii Sport waxaat nee na Gris Bordeaux parewut ngir jàkkaarloog Ama Baldé le 1er octobre te lam bëgg moom mooy combat bi ñu dàq ko ba janvier wala ci leneen lu ñu xam rek waaye moom parewut pour bëri ci 1er octobre bii ñu yom loolu la journal bii di Wii Sport xamle. ñu dem France fekk fa l'équipe moom nag Lucas Hernandez ak Marco Verratti la fësal ca xët wu njëkk wa Lucas Hernandez nag day jéggalu ginnaaw ba mu seqee waxtaanu yaat ak l'équipe di jéggalu kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko jëmale ci équipe olympique de Marseille boobee nga xam ne football na fa ba pare kàddu ya sox donte ñaawul waaye supporters yi mën nañ koo jëlee nu ne ba mu fay présenté wu la yëkkati woon kàddu yi ni mel di wax ne moom mu ngi ci PSG te PSG di Paris Saint-Germain rek la gis moom nag nee na dafa bëgg saison bi dooree mu wan supporters yi Paris yépp ne leen Lucas Hernandez mii nag ngeen jënd juumu leen ci ndax gone gu mën li muy def la nee na dafa bëgg bind taarix foofee ca Paris te dina ko door léegi supporters yi daañu ko gis léegi Mbappé nag moom seen noo Mbappé nee na noo waa Arabie Saoudite waaye nag Marco Verratti moom néewul noo waa Arabie Saoudite moom nag offre bañ ko proposé baax na lool ci moom day xaar rek ñi nga xamante ni ñooy Paris buñ juboo ak club boobee nekk ci Arabie Saoudite te bëgg ko moom Marco Verratti pare na pour dem ci Arabie Saoudite daal di fay doxal loolee la journal bii di l'équipe jukkil ñu tey ci xëtamu njëkk wa ñu jógee France dem Espagne fekk journal bii di Marca moom nag Kylian Mbappé la fësal ci xëtu njëkk wa Porto Arabia Mbappé de Arabie Saoudite fëggoon na ngir bëgg a jënd Mbappé tegal ko offre boo xam ne nii mën naa dem ba 700 millions d'euros ci benn at kepp waaye Mbappé nag bëggut sax ñu tijji waxtaan ca loolee ba muy am Mbappé moom jamono ji gisul lenn lu dem ca Arabie Saoudite ca Real de Madrid moo tax offre boobee waxtaanu ca sax ba cay def li nga xamante ni moo ak nangu akuk ñàkk a nangu journal bi tamit def na Xabi Alonso ca xëdu njëkk ndax xam ngeen ne Ancelotti benn at rek moo des ci contrat ca Real Madrid te contrat bu jeexee daf fay jóge moo tax gars yi ñoo ngi lam-laamee naan Xabi Alonso mi mën naa ñëw wuutu ka nga xamante ni moo di Carlo Ancelotti ci équipe booba di Real de Madrid équipe bu Espagne bu jigéen ñi tamit ñi ngi ci xëtu journal bi démb nag dañoo dumay métti équipe bii di Zambie juróomi bal ci dara loolee nag moo leen may seen qualification ci 8e de finale muy équipe nationale bu Espagne Atlético Madrid it mi ngi ci journal bi ndax ñoom tey jii dañoo nekk ca Corée ga nga xamante ni fa la ñuy defee seen pré-saison
tey jii nag dinañ jouer am match boo xam ne ñoo ci jàkkaarloo ak benn sélection boo xam ne ca Corée googee lay ñu jógee ci journal bii di Marca jël journal bii di AS moom nag équipe nationale bu Espagne jigéen ñi la fësal ci xët wu njëkk wa ñoom nag coupe du monde bi dem nañ ci 8e de finale ya ginnaaw seen match démb bi nga xamante nii door nañ 5-0 Zambie daal di am seen billet ngir mën a dem ca demi-finale ya looloo tax journal bi daal di fësal ci xët wu njëkk wa la fiesta de Dieng Dieng démb da doon feetu ca biir terrain ba ndax dafa def match bu rëy ba permettre Espagne googee ñu dem ca 8e de finale ya ak ginnaaw bi ñu dóoree juróomi bal ci dal équipe bi di Zambie ñëw na it ci équipe bi Atlético de Madrid nee na Atlético Madrid googee tey jii Morata dana football bu ñuy football ci seen match boobee ñuy jàkkaarloog sélection de Corée waaye João Félix moom du bokk ca match boobee ndax konte wut ci waa Atlético Madrid rawatina kii di leen di tàggat di Diego Simeone moom nag bëggu João Félix football ci équipe boobee daañu ko jaay wala ñu abale ko ci saison bi di ñëw loolee moo tax du bokk ca match boobee. ñu jógee Madrid dem Barcelone fekk fa journal bii di Sporto Impacto la fësal ca xët wu njëkk wa ak moyen Barcelone yu bees yi lii nag impact la def ndax ñëpp moom la ñuy ŋawtee jamono ji foofee ca Espagne ñëpp naan moyen Barcelone yi mooy yi nag rafet na waaye ñenn ñi dañoo jàpp ne Barcelone day provoqué équipe bii di Real Madrid waaye nag loolee du dara loolee nag moom nekkul lu tege ndax Barcelone moyen bi dañ koo indi ngir delloo njukkal Johan Cruyff ma nga xamante nii moo soloon na moyen bi ca Barcelone te def na fa lu ne ci équipe boobee di FC Barcelone loolee moo tax FC Barcelone génne moyen yi booy xool sax ci logo bi ancien logo bi muy logo bu yàgg ba moo nekk ci moyen yu weex yi loolee la journal bi wax coow li nag bëri na ci moyen yi moo tax Barcelone tàmbaleegu jaay moyen yi léegi day bàyyi ba ca kanam ba mbir yi dal mu doog koo mën a dugal ci boutique yi di ko jaay bu ko defee fan si Barça yi man koo sol di bége équipe nationale bu Espagne jigéen ñi tamit mi ngi ci journal bi ndax démb am na biyem ngir dem ca 8e de finale yi coupe du monde boobee ne ginnaaw li ko may muy ndam li mu am ci kaw Zambie door ko juróomi bal ci daal. ñu jóge ci sport jël journal bi di Mundo Deportivo moom it jour Espagne la fësal ca xët wu njëkk ginnaaw jaloore ji def démb ba tax ñu qualifié door 5-0 équipe bi di Zambie ñoom nag dem nañ ca 8e de finale ya manita loxo seeni loxo de kenn mënu koo seppi ca 8e de finale yooyee loolu la journal bi di Mundo Deportivo fësal ca xët wu njëkk jëlaguñ première de place nag ndax ñoo Japon ñoo bokk poule dañuy xaar match Japon ba xam nu ñuy demee waaye Japon bu ci amul ndam rek équipe bii nga xamante ni moo di équipe bu Espagne yu jigéen ñi ñooy jël première place ca poule boobee Mbappé tamit mi ngi ci xëtu journal bi waaye journal bi li journal yëpp wax ci moom léegi def feddali mooy daan ne Mbappé nanguwut a dem Arabie Saoudite te nee na leen non bëggut sax ñuy waxtaan Arabie Saoudite ba ak juboo ak ñàkk juboo di ci am loolee la journal bi jukkil ñu ci xëtamu njëkk ñu jógee Barcelone dem Italie fekk fa journal bii di Corriere dello Sport moom nag Osimhen la fësal ci xët wu njëkk wa Osimhen nag jamono ji jege na ngir prolonger contrat yokku contrat foofee ca Napoli daal di fay toog wéyal ba ci kanam moom mbokkam yooyee nga xam ne scudetto bi jàll muy championnat d'Italie ñoom ñooy champion à titre ndax ñoom ñoo ko mujjee jël Dybala it mi ngi ci journal bi moom it jege na ngir yokku contrat fële ci AS Roma waaye dara officiel gu ci waaye waxtaan yi sori na lool ngir ñoom ñi ñu mën a yokk seen contrat toog ci seeni club doxal ba ci Ciro Immobile it li am ci gaa yooyu dong mu di Osimhen ak Dybala looloo am ci mbiram yokk contrat am toog ca Lazio doxal loolee lañ gis ci Ciro Immobile jóge Corriere dello Sport dem la Gazzetta dello Sport fëggu ko fekk ca xët wu njëkk wa doomu Argentine bii di Lautaro Martinez moom nag Inter a fi ne jugew ma Inter loolee la wax lu ko waral mooy Arabie Saoudite dañ koo bëggoon waaye offre ba bam ñëwee noo la leen Lautaro tontu moom mii di capitaine Inter bi neen dafa bëgg wéyal ca Inter ba ci kanam doon capitaine bi te dafa am ay ambition muy bu déwénee mu takk capitaine boobee comme ni mu ko takkee ren ji wéyal yëkkati scudetto ba mook ay farandoom loolee la Lautaro Martinez bëgg di doomu Argentine moo tax Lautaro daal ne leen non demuma fenn doomu Italie bi di Marco Verratti di football ca Paris Saint-Germain journal bi bind na ko ci xët wu njëkk wi moom nag jamono ji mi ngi waxtaan ba ñut Arabie Saoudite te mi ngi waxtaan ak ñoom ngir buub ay bagaasam daal di dem ci Arabie Saoudite footballay fa li des ci carrière am loolee la journal bii di la Gazzetta dello Sport
indi ci xët wu njëkk kuy ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen wax kuy gan ci page bi nag nga abonné bés cloche bi nga xam ne luñ dugal di nga bokk ci ñu koy njëkk a jot foofu la ñuy yemale revue de presse yi xibaaru football yi foofu lañ koy yemale